léegi nag manhaj buñ ko waxee nag ci boroom xam-xam yi naka lañ ko taarifee bi maanaam définition bi nga xamante ni la ci boroom xam-xam yi indi boroom xam-xamu islaam yi mooy lan mooy at tariqul waadih mooy yoon bu leer alladi muy yoon bi nga xamante ni saara alayhi almuslimuun al awwaluun mooy yoon bi nga xamante ni jullit yu njëkk ña ci lañu tegoon seen tànk fii diinihim si seen diine wa aqidatan seen wàllum aqida wa shariatan ak sharia li yàlla yoonal ci ñoom wa sulukan ak it maanaam seeni jikko seeni tasarrufaat yu feeñ yi wa axlaaqan ak it seeni jikko yi nga xamante ni sax même bu dee jikko maanaam yu nëbbu wa jamiu nawaxil xayaat ak mbooleem seen mbiru maanaam dund kon lii nii maanaam moom mooy manhaj mooy taarif bi nga xamante ni moom la ci boroom xam-xam yi maanaam indi comme ni ko cheikh Muhammad Aman Aljaami rahmatullahi alayhi maanaam inde mooy yoon bu leer muy yoon bi nga xamante ni saara alayhi almuslimuun al awwaluun moom la jullit ñu njëkk ñi soobu woon jaaroon ci te jullit ñu njëkk ñi kan moo ci jiitu nag mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam moom ak ay saxaabaam tegu ñan ban qarnu taabiin mooy ndongo saxaaba yi teg ci beneen qarn moom mooy lan taabiin mooy ñetteelu qarn bi nga xamante ni moom la yonente bi alayhi salaatu wassalaam waxoon mu ni xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum siècle bi gën ci siècle yi jamono yi gën ci jamono yi moo ñi jamono woon teg man nii ñi nga xamante ni ñoo dundoon ak man muy saxaaba yi muy siècle bu njëkk bi thumma alladina yalunahum ak ba ca tegu muy taabiin yi thumma alladina yalunahum ak taabiin yi mooy ñi nga xamante ni ñetti qarn yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom moo leen tazkiya moom moo leen tagg jox leen ni ñoom de ñoom ñooy siècle yi nga xamante ni jamono yi nga xamante ni ñoom ñoo gën ci jamono yi mbokk yi ñetti jamono yi ci lii lañu nekkoon ci yoon bi nii ñetti jamono yooyu yoon boobu ñu nekkoon loolu la ñuy tuddee almanhaj as-salafi tey boo déggee almanhaj xamoo lu muy tekki nit ñi di ko ñaawal di ko saboote di ci yàq der jàppal ni manhaj boobu ñuy yàq der de moom mooy manhaj boobu nga xamante ni moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon ak ay saxaabaam ak it maanaam taabiin yi muy ndongo saxaaba yi ak it taabiin ba képp koo xamante ni ku pare pour baax daal di jaar ci suñu jamono bii nii mbokk jullit cheikh Suleymaan Ruhayli xafidahu llahu taala dafay wax ba léegi ci yoon boobu ci manhaj boobu mu ne al manhaju salaf mu ne manhaju salaf alladi huwa tariqu alwaadix muy yoon bi nga xamante ni mooy yoon bu leer gis nga boroom xam-xam yi ñoom ñëpp ñoo bokk benn langage népp ni ñuy waxe ku ñëw li ngay wax sànkan laa doon wax Cheikh Aman Jaami bi muy wax noonu la firee mu ni manhaju salaf mooy lan at tariqul waadix yoon bu leer bi nga xamante ni la saxaaba yi nekkoon yoon bu leer bi nga xamante ni moom la julli ñu njëkk yi nekkoon tey boo ñëwaatee ci Cheikh Suleymaan Ruhayli te kële faatu na lu yàgg kii ñëwaat même bi lay wax parce que ñoo bokk benn langage moo tax képp ku ñëw di wax leneen lu dul lii jàpp leen ni kooku moom moo inxiraaf moom moo dévier maanaam moo jaar maanaam ci ñall yi moo jaar maanaam ci ñall yi Cheikh Suleymaan mu ni al manhaj salaf mu ni alladi yoon bi nga xamante ni huwa tariqu alwaadix almustaqim mooy yoon bu leer bu jubbi alladi fihi al ilm wal amal yoon bi nga xamante ni lan la ëmb ñaar yi kese la ëmb moom mooy xam-xam ak jëfe mu ni yoon boobu de tey buñ ci bëggee jaar comme na ca saxaaba yi jaaroon mu ni naxtaaju ila thalathati umuur mu ni dinañ soxla ñetti mbir yooyu insha allah moom mooy nekk suñu darsa tey bii nekk muqaddima mu ni yoon boobu de buñ ci bëggee jaar teg suñu tànk fa ko salaf tegoon mu ni nañ
dinañ soxla maanaam ñetti mbir yi. mbir bu ci njëkk bi mooy al ilmu bihi mooy ñu daal di koy jàng xam ko moom xam-xam boobu mooy yoon boobu. mu ni ñaareelu yoon bi mooy wassuluuku lahu ñu daal di sóobu maanaam ci yoon boobu noonu ñu daal di sóobu tegu maanaam ci yoon boobu noonu. ñetteel bi ginnaaw bañ koo xamee sóobu ci ba pare wathabaatu alayhi ñu daal di sax nag ca yoon boobale.